bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. bokk yi boo leen gisee jataay bi wala kaddu yi li ko waral mooy jëf ju am solo jooju nga xam ne bokki taalibe yi bokki jullit yi dañu ko ànd ngir taxawal ko te mu nekk Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. te loolu nekk loo xam ne liggéey bu rëy la liggéey bu yaatu la te moo di bis bi nga xam ne dañu koo tànn ngir dajale fi ñooñ alquran ci fas yéene leen a teral ci ay bernde teral leen ci ay teraanga ay xéewal ci ay neexal yu takku tam nekk loo xam ne nag lu yaatu la lu bari la ndax bu ñu wooteelee Serigne Touba Grand Prix bu tol noonu la muy tegtale rek mooy takkoog mbooloo mi ak taalibe yi ngir ànd tabbal seen loxo ci jëf ju réy ju am solo jooju ndax du loo xam ne dañoo wax ne rek ab kuréel dafa beru taxawal ko waaye bokki taalibe ñoo ko xalaat yéene nag bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp àndandoo ko ngir ñu dundal ko loola nag tax na ba gis nga bi ñu déparé ci njëlbeen gi dafa am ñu jaayante jël ay saari alquran wax ne jël naa benn ñi jël ñaar ñi jël ba jël lim yu bari te benn bu ci nekk ñu joxe ci juróom benn fukki junni ñenn ña nga xam ne it seen kattan mën na leneen ñu def loola jaayante ko waaye xam nga ne bis baa ngi ñëw te la kat incha allahu ci safar di bis bu rëy bu am solo boo xam ne bokki taalibe yi dañuy daje ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Mannaan nga xam ne am na ñetti fan yoo xam ne dañuy dajale dongo yi ak ñan àndal boole leen ci kër Serigne Touba gi di leen taxaw ci ay bernde di leen solal ay yére waaye it amaat teraanga yoo xam ne yu takku la war a doon bàyyi ko ci taalibe yi bàyyi ko ci kilifa yi jëm ci ñooñ alquran ñooñ looloo waral sunu woote bii nag ñuy wax ne képp koo xam ne rek mbégum sëñ bi sa mbéga ndax sëñ bi mbégam mooy alquran waaye mbégam mooy màggal gi mooy nga jaayante ca waaye nit ki day benn place bu mu ca mën a rek yaatu na waxoon naa ne ki ne dinaa ci jox benn dong